جذبت يا جميل حام جيسسي جاورت يا جميل حام جمسسي جذبت يا جميل حام جيسسي جاورت يا جميل حام جمسسي خطاب إلى رب الشكور من جار شكور جسبني الجميل حام جيسسي وقادني بجسبه لكسسي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di bokk ak yéen mbégte mi nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloo ku gis barab bii ñu nekk di nga xam ne barab bii mooy barab bi nga xam ne Serigne Saliou doon na ko wër diggante bu yàgg yàlla baaxee ko mu njëkk a yam ci got 34 sanc ko dëgmal barab bii yàlla wonale ko moom atum 50 jëm 51 mooy xàbban barab la bu ñu xamee woon sëriñ bi ci njëkk ku gis barab bii rek di nga xam ne ñooñu boppam ñoo fi ñëwaat fekk seen sëriñu bopp mooy dongo yi nga xam ne sëriñ bi moo leen yaraloon boppam ak soppee sëriñ bi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp ñëwaat fii fekk sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne yitteem du lenn rek lu dul lu sëriñ bi tàmbali woon mu àggale ko lu mu naaloon te defu ko mu defal ko kon barab bi ñu jàkkaarloo mooy xàbban sababu ñëw tey gii nag mooy benn ponk ci ponk murit mooy siyaare daa doon ab ponk boo xam ne mënta ñàkk ci taalibe am na ñu jàpp ni boo nekkee ca la war foo mën a nekk baax na jërul ngay siyaare dañoo juum am ñu jàpp ne jige sëñ bi rek di ko siyaare donte nekkoo ci la war loola baax na dañoo juum li baax mooy nekk ci li nga war a nekk ba noppi siyaare sëñ bi di ko gaaral sa bopp ma lay wax say sikk di gën a leeral yoon wa moo tax ñun ñëpp ñu bàbbeeku ñëw fii nga xam ne mooy xàbban yoon wi nga gis léegi rek mooy wi nga xam ne moo jàdde kër Ablaye Diaw dëgg ma ne daara ji barab bii sëñ Cheikh Mbacké Kane moom la Serigne Saliou ni woon la sanc Touba ko sanc ndax xàbban tund la woo xam ne ñi fi sanc ñëpp sëñ Touba leen fi yabal ñu sanc fi kër Ablaye Diaw fi gën a jige boo xoolee am na Touba Dieng borom daaroo ko sanc am na kër Cheikh Issa Dieng am na kër Mad Lamine fii nag la sëñ bi sanc doon xàbban mooy barab bii ñu jàkkaar lool borom orma ju rafet jii nga xam ne ku ko xamoon démb boo ko gisaatee tey liñ ne yoonu murid tànki kanam rek la am danga ko gëm jërëjëfati sëriñ bi tey nag li ñu waral rek mooy siyaare si sëriñ bu matub sëriñ dañ ni sëriñ day bawoo ci murid dib sëriñ ku dut am murid doo sëriñ doo dara waaye ko jàkkaarloog sëriñ bi rek di nga xam ne am na fu ñu ko jaarale moo tax mu tegee fa ba noppi man faa jaarale nit yàlla nañu ko yàlla fayal sëriñ Saliou te sàmmal ñu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi comme agsi nañ nii nag ba wàcc xañ na duma commentaire ci daara ji li fi nekk ndax jumaa ji la sëñ bi bëggoon mu nekk fi ba mu fiy nekk sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké garab yi ngay gis nii ay niimaa ñoo fi nekkoon akub baaj fee ca penku jumaa ji ak gang moo fa nekkoon waaye fii la wajuru soxna Mariama Daraama mi nga xam ne sëriñ bee ko yoroon moo géntoon na fii ab bunt dafay nekk bu jàkkaarloog leer sëñ bi yéene woon def fi jumaa moo tax sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom la fi njëkk a defar mooy jumaa ju rafet ji ñu dëgmal kër gii nag nga xam ni fii ma gis mango yi bi ñu fiy nekk ay niimaa moo fi nekkoon ñun ñu ngi fi ñëw 75 moo tax bi ñu ñëwee rek liñ ñi njëkk a fàttali mooy barab bii ni mu meloon barab bii ku ñuy naw ci kilifa fii la njëkk a jaar moo tax sëriñ bi ñëw daje feek ñun dañuy déglu njàngum xasida ba noppi door a leeral nan lañ dajeek sëriñ bi bismillah ñu déglu njàng mi bi ñu dégloo xasida yi ba noppi nag xam nga koy siyaare sëriñ bi di nga xam ne amul lu ko gën a ñor ci waxtu wi déglu xasida day mel ni njàngum alxuraan day jiitu tuuti
bu noppee ñu bégale ko xasida yi mu door a jaxasoog nit ñi. moo tax ku ko xam dëgg rek di nga xam ni li ko gënal ci nit mooy jaar yoon. luñ ko mën a jox ci alal mën na koo lijjantee fu ko ëpp, luñ ko mën a jox ci mbooloo mën na koo lijjantee fu ko ëpp, waaye tege ci ni ñu sëñ bi yare woon looloo di mbigam. moo tax bu ñëwee fii nuyoo ko jës bu danañu wóor ni fu mu nekk mi ngi koy ànd ak ñun di ko jàng te noonu la ko baaxoo. fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman hadar yawman hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayri wara mu fahimi. moo tax ëpp dërëm lu mu tuuti boo ko dugalee fa nga ko war a dugal rek lam lay jëndal di nga xam ne doole du la ko may, pexe du la ko may, leneen du la ko may. moom la sëñ bi leeral noonu ci jës bu. donte nag ñun ñii ngeen di gis ñoo fi teew ñu ngi fi teewaaleel ñu bari ñu nekk seen ginnaaw, ñenn ñi nekk ci réew mi, ñenn ñi nekk ci bitim réew te bëgg ñoo xam sax nuñ tudd. moo taxoon sëriñ bi ne woon nag ñun bala ñuy agsi si moom mbooleem koo xam ne nekk na ci barab bii ne gisanteeg moom ba noppi bañ des ñu nag moom rek ndax ñu mën a jonjoog moom. moo tax biñ ñëpp gisanteeg moom ba noppi rek ñun nag la ñu door a ubbil ñun képp ñu nosee ko noo xam ne day mel ni góor ñi ñooy njëkkee jaayanteeg moom yeesalaan jébbal gi gaaral ko suñu bopp mu dénk ñu ñaanal ñu delluwaat buñ noppee tamit mu def ak noonu jigéen ñi. dëgg daal fii lañ jógee nag ngir tàbbi si ci moom tàbbi boo xam ni day mel ni lu junniy nit bokk la kenn nit di ko fa wutu bu boobaa nag kon ñëpp dañuy xam ni ñoo ci bokk yam muy ab donga ak ab soppe ak fu waay mën a nekk. Cheikh Ahmadou Mbacké mii laa ni maanaam bu ñëpp xamoon nem mel ku neex a ànd la nga nii ku bëgg lu aju ci sëriñ baa ngi nii koo xam ne bu sañoon lépp luy taraanga ñi sëñ bi yar ñoo ciy jiitu mu ngi nii. lépp loo xamante ni si dal nañu ci jub nañu ci mettit dana ko gàttandu lu ñu dal dana ko woyofal lu mu jàpp ne lu jekk ñun la dana ko def. mbooloo mi sa mbooloo bopp lañ ñoo xam ni dañ ni sababu siyaaru tay bi mooy ñëw sant si la sant gi tamit luñ tibbe seen xol la boo xam ne dañoo daje ñun ñëpp ni nii lañ bëggee bu ñu demee ci sëriñ bi nga leeral ñu ko nii mooy suñ pas-pas lii la ñuy def lii nekk ci yow ñun ndax lu leen soobul nga dindi ko ci yow sant nañ la bu baax a baax. ndax dañoo yëgug yokk dañoo ñëwoon fii jàmbat la ni la dañoo bëgg nga ñaanal ñuy xéewal bu ñu yàlla dimbalee bañ ami xéewal lépp looy santaane ñoo ci gën a yey te dinañ ko mën loolee nag mbooloo mi yëg nañ ko ci seen bopp ñëpp a ko seere ñëpp seere nañ ni yokkute am na ñu ngi la ciy sant di ci sant yàlla te di la ko seereel tey sàkku ndolleen tey sàkku ndolleen dañ ne nag dañ laa bëgg a leeral niñ demee tax nga xam ne man na leeral la tamit ñi ko def loo ci bëgg nga xam ne ñii moom say taalibe bopp lañ yow rek lañ yaakaar yow lañ gëm yow lañ doyloo te lañ sàkk woon day di ko ñaan lu lañ ci jot a am feeñ na te jàpp nañ ni bu gënee am dina gën a feeñ. xaadim Gueye doomi alaaji Xaban Gueye la moom waañ wi moo ko yore ak li ci aju ginnaaw bi mokkalee alxuraan jàng xësi la nit ñu wóolub gëmam ci lañ ne nañ ko jox wàllug waañ wi mu fare woo ko ñun nag dañuy def kuñ dénkub liggéey dañ naan la liggéey bi lu ci war yow la war loo ci lottu ñu door laa dimbalee moo tax ñoom ñu yore wàllug waañ wi def nañ ci 2 millions 265 000 lañ ci def maanaam 3 millions yu manqué tuuti loo xam ne ñoom ñoo ko dajale seen xaalisu bopp ñoom ñu yor waañ wi noonu lañ def dajale ko jiitu ji ni nag buñ demee lu ci manqué nañ leen ko jox moom mi ngi nii ñu ak ñim àndal mbooloo lañ moo xam ne ñu nga fa yow rek lañ gëm lépp loo bëgg wala loo xalaat ci wàllu googu ñoom mën nañ ko yor nañuy jumtukaay te li ñuy liggéey mën nañ cee dajale loo xam ne mi ngi jëm ci yow te loolu ak yokk lañ ci yëg lamp gay daaru mën naan anam moom ñi nekkoon daaru mën naan te fare Ndakaaru moo leen jiite doomu alaaji jaraaf gay mu Tuubaa la moom itamit yaakaaram ci yow la jëm moo waa daaraam jëñ nekkaloon ndax bi liggéey bi jub dañ ne liggéey bi ni ñuy def ba jekk ko comme sëñ bi ñun la ko digal daara ju ne dañ ne nañ joxe téeméeri junni ñoom bokk nañ ci ñi njëkk a joxe seen téeméeri junni xëy na bi ma ko leeralee nii ni ko nos bi ñu doxale woon bi ñu dëgmal liggéey bi mooy daara ju ne joxe téeméeri junni ci yërmandeem ja dañu téeméeri junni moom diisuta mbooloo mi ñu àndal ñëpp saxal ni loola diisut mën nañ ko loola la bëgg loolu ñaanal ñu ko ñu ne kon yàlla nañu yàlla yokk man ak tal ak xéewal Saliou Fall Daaru Salaam ñibbi ngel mi ngi fee moom daa mel ni ñëwut waaye ay xale lañ ñu nekkoon Daaru Salaam ñibbi ngel ñoom itam dañ ñoo jox juróom-ñetti fukki junni ba noppi nekk sa magasin ba di def gerte gu ñëw ñoo koy cookee defar ko ba mu jekk at mu nekk ñan naka jekk ñoom ñoo koy yor moom itam ñoo ñem àndal yow rek lañ yaakaar sëriñ Basiiru Njaay Miftaaxu Nasri yëmbal la nekk daa mel ni moom ñëwut waaye moom ñoom itam ci mbooloo mi lañ bokk dañoo joxe woon 4 fukki junni ba noppi indi seenu baas yor seen dalu bopp yor seen dund bopp ak lépp Mor Njaay nooru daare ni
waaw Mor Ndiaye mi ngi nii moo nekkoon Daaru Salaam mokkal na alxuraan te ñu bokk na moo mut Samb ñoo yore kuréelu xasida gi. sëñ Mor Ndiaye moo nekk noonu jóg mooy jànkatu xasida bi nga xam ne mooy faral di dëbbee te bokkoon ñi doon jàngal sëriñ bi ni ma ko leerale moom nag sëriñ bi bëgg xasida tax bi ma ko leeralee rek da nekk moom de da ko war a far nangu ci ñun kon ndax li muy dundal fii mu koy dundal ci daaraam yi loolu rek la ci jublu ndokk nag bi ñu ko yàlla joxe. Abdoulaye Ndoye moo fare Ndar moom nag daa mel ni daa ñëwul moo ko amee Ndoye waaye bi muy sanc këram nga waxoon naa ko na ñëw ba ci yow nga ñaanal ko ndax mu sanc këram ndax da doon sanc bi màggal gi jub nee na ñëw na ci yow ñaanal ko te mu ngay jot ñaan yi bu baax moo ko amee Ndoye. Modou Aada Mboro Modou Aada Thioune moom Mboro moom moo ko jiite moom ñoom Ousmane Ndiaye ak Alsane Ndiaye mi nga xam ni moo nekk Kayar ñoom itamit li ñuy laaj Alsane Ndiaye ngi nii dañoo joxe li ñu leen di laaj lépp lijjanti ñaari camion ba noppi li ëpp ci wàllum dugg ma ñoom ñoo ko indi ñu takku lañ ñu fa ne dem naa ba ci ñoom nag waxtaan naa ak ñoom waaye ni ñuy doxee daal ñoom yow rek la ñuy déglu ñoom ñëpp itam dama lay jox sa numéro ndax ëllëg nga mën ko yor ana Saliou Fall la gan Mor Fall moom daa mel ni ñëwut doomi sëñ Tamsir Fall la kër googu ma la doon ñaan loo parcelle tam yàlla dogal na la ci ëpp jàppandi na mi ngi sàkku ñaan waaye loola dama ne ko woon bu ko sëñ bi yegee rek yaakaar naa ne la ngay ragal dana saafarawu seedeel nañ ma ni lañ ci doon ragal lépp saafarawu na ñu ngi sàkkuwaat ñaan moom itam ak yaayam ak way juróom yëpp ak waa Lagan ñi dañoo dajaloo bokk nañ ci ñu njëkk a joxe téeméeri junni ba noppi biñ ñëwee wàllum njëriñ mi ñoom dañ cee xarala moo tax daanaka ñoo yoroon lépp Tafsir Ñang Wakaam moom moo nekk Wakaam Ibrahima Ndiaye moom itamit fa la nekk waaye mi ngi nekk Daaru Ndiaye gala ci wetu xombal ñoom ñii tamit liggéey boobu ñu doon def Touba Almadi jigéen gañ fa jigéen moo taxoon ñoom daanaka ñoom lañ ko farale woon liggéey bi lu fa xew dem nañ fa waaye bokk nañ ci njëkk a joxe téeméeri junni Modou Diop Daaru Salaam moom daa mel ni daa ñëwut waaye ñi fare woon Daaru Salaam ñoom itamit teel nañoo joxe lool téeméeri junni bàcc gay ndindi bàcc gay moom xaral ak wàllu tool yi nañuy def ba liggéey ko ba mu jekk ba lépp set moo bari sàll ñoo ko yor moom ñoom itamit ak seen waa daara li ñu warloog ñoom yëpp def nañ ko Saliou Sarr Jannatul Mahwa ana waaw moom itam jàmbaar la lool ndax moom bokk na ci ñi ma njëkk a wax ni ma daa seetlu ni donga yi dañoo jàpp ni liggéey bu moomuñu ko ndax bu ñu wootee day mel ni soppe yi ñoo ci gën a xër ne ma nag fokk nga waxtaan ak donga yi ñu xam ni ku dut ñoom ku ñëw daleen ci dimbali ñoom ñoo war a jiitu ci liggéey bi Mouhamadan Fall Husnul Maab maam Cheikh Samb waaw ñoom ñoo jiite waa Husnul Maab ñoom itamit lu ñuy santaane kenn du leen ci man ba nëpp moom mi lépp lu yor jëm ci wàllu oto yeeg nu ñuy demee ko ñëw lépp moom mi moo ko yor jàmbaar la lool Galas Ndiaye Daaru Rahman Galas Ndiaye mi ngi nii moom Moustapha Ba ñoom itam mokkal na alxuraan te xara la lool waaye bokk na ci ñi ngànk liggéey bi te dañuy jàppale lool ñi ñuy gën a xelal ci la jiililoo Louga moom moo nekk nii ana kii Morlo moom ci kuréelu boobu dàq jàng xasida jàll nag moom sëñ Mor Ndiaye ñoo bokk moo jiililoo mi nag ñeen dañuy def saa bu liggéey bi jotee rek ñu jël oto yi ñu jël ñu mottali nañ lañ yor buñ noppee berub daal ba noppi daal di bokk ñun ñu joxe addi ju takku nag moom mii nag daa jagadi xam naa buñ noppee dañoo bëgg nga ñaanal ko ndax daa ñëw ba fii di jàmbat biir buy metti am na tension waaye daa ñëw ba agsi rek di jàmbat biir buy metti waaye daa jàmbaare lool Mbay Seck Touba Yaraax Mbay Seck moom mi ngi nii moom ñoom Ousmane Ngom moom nga xam ne moo woppoon Ousmane Ngom Ousmane nga ne moo woppoon te ñëwoon ci yow waaye daa yëg wopp ga ba jafe-jafe ko daloon yëpp dañ na yóbbante na may ci yow ak cant mu nga delluwaat na fa muy liggéey nag waaye la ko daloon lépp jëlaat nañ ko fa mu doon liggéey nag ba wér gi yaramam mi ngi la ciy jotli ay cant Mbay Sekk mii moo jiite waa Touba Yaraax moom ñoo ko ànd moom itam jàmbaar la ba lañu warloog moom yëpp def na ko Basiru Ñang Nooru Muniiru ana Basiru Ñang moom Alaaji Kan Daaru Tansil Alaaji Kan moom nag day jàng si di la ñaanal rek te mook Bara Sall la ñooy jiitu xel comme defar dal ya ak nañuy taxawoo nañ koy taxawoo moom itamit joxe na addiyam ba mat Xaadim Kan xadaratu rubo bi ya Pape Souley
jàmbaar lañ tax dañuy joxe ba noppi lu yewaat ay wata te nee nañ buñ ko mënoon boo lépp ñoo koy def soxna Mariama Ndour moom daa ñëwut waaw daa nekk ci biti daa jiite jigéen dañoo bëgg bu ñëwee rek ñu xool ko lii nag ku xool ñoom ñii lañ joxe mi ngi toll ci juróom-ñeenti millions yu teg téeméeri junni ak ñeent fukk 686 mi ngi nii lim baa ngi nii damaa bëgg mu téye ko bu nga xool ko niñ ko dajalee ndax ñoom ndax nga xamaale ko bu dee ñu nekk bitim réew itam dañoo seet ñañ fa dëppool te ñu wóor nii niñ leen joxaña la ñuy doxee ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ndax dañoo bañ ku ne di woo ka nga xam mooy jaarale addiye foo xamut ñooña beru moo tax fu ne dañoo seet ñañu wóor ni bëgg nañ ni nga bëggee donte ñett nañ ñu tënk leen ñu ànd ak ñun di jëflante Saliou Faye Amérique la nekk dinaa la jox numéro moom ñoom Saliou Samb ñoom yónnee nañ ñu million Mor Fall Espagne la nekk Mor Fall ak Dame Gueye moom ñoom sëñ Modou Fall ñoo ñëwoon jébbali daayira bi ñoo bokk liggéey bi Mor Faye waaw ñoom itam indi nañ téeméeri junni yi ñu sase ñoom sasoo nañ ko Moustapha Sylla moo nekk Italie ak Soxna Bint Fafana ak ñoom Assane Fall ñooñu ñoom itamit joxe nañ ñeent fukki junni yu teg juróom benn junni yu teg weccat Mourtada Seck mi nekk Brésil tamit joxe nañ 623 600 joxe nañ ko ñoom tam ay dong yu nekk fa lañ Moussa Seck France moom itam joxe na téeméeri junni Ousmane Cissé Gabon moom rek moo fa nekk joxe na fukki junni nee na daa bëgg nga ñaanal ko muy ami kayit ndax gën a mën a jékku liggéey bi am yàpp sa buri France moom itamit joxe na fukki junni boo ko boolee mooy lii yàpp sa njaay waaw yàpp sa njaay mi bokkut ak docteur bi moom waaw daa mel day indi marchandise dajowoon nañ fa keroog ba ñu Daaru Xudoos am nañu daayira bu ñuy wax gën a yàgg gën a wér ñoom nag dañ ne bu ñu demee xel comme lépp lu jëm ci wàllum ndox ñoo ko yor ndax dañ daan luye ay bërigo muy réer ñuy fay ñoom ñu def daayira jënd ci bërigo yu takku luye oto ndox ak nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum ndox foofa ñoom ñoo ko yor kan moo leen fi teewal sax jógal moo leen fi teewal indiwaale na ay ndox tey sax ñoom lépp lu jëm ci wàllu googu ñoom ñoo ko yor lii nag mooy nañ ko doxale maanaam bi ñu jotee xaalis nañ ko defee ci biir Xelcom waaw biir liggéey bi ndax ku ne Fallou Ndiaye jógal taxaw moom mii rek lañ wax ni képp kuy joxe xaalis moom la koy jox nee na ma nag bu ma ñëwee naa la wax nga ñaanal ko lépp lu nit ñi joxe yàlla may ko xéewal ba mu am junni toll di ko def ci liggéey bi mbooloo mi ñoo ko wóolu ni moom wóor na wóorug joxe man mii ku may ci ñi muy njëkk a laaj addiya la damay laaj sama sax ma joxe door a laaj ñëpp moo koy daje bu ko dajalee nag ku ne lam soxla moo koy jox lu yelloog loola la ci def mu door a xool nam koy def ñii ñooy waa fédération bi ala sëñ Basirou Diaw moo ko jiite ànd ak kii sant Diop fédération Baye Basirou Diaw ak Baye Gora Diop ak sëñ Cheikh Mbacke lay moom moo ko jiite mooy fédération boobu sëñ Sall Njurul jiite te mu nekk Ndakaaru ñoom itamit liggéey bi ñuy def rek yëpp ñu nag ñoom ñoo koy ànd ana Ablaye Lo ana jógal Kéba ñoom ñaar ñii nag Kéba mii ak Xaadim Kan mii ñoo bokk yi liggéey fële waaye ba liggéey bi tàmbalee ba léegi yor na 4x4 boo xam ne lépp lu ñuy def moo may yóbbu Ablaye Lo mii nag moo yor oto moom itam oto bi may doxee ci àll bi moo ko yor ak mu ne moo may yóbbu ba ko gis day jàpp sax ni man maay borom li ci des nag yéen da ngeen di xool li ma war a leeral te leeral ma ko mbooloo mii daal mooy ñi takku sa ginnaaw ngir ànd liggéey lii mooy niñ ko def dañoo bëgg nga téye kay di xool nañ ko defee lu la ci jubut nga dindi ko bu ko defee ñu defe ko ni nga bëggee ndax ñii kat yow rek lañ yaakaaruñ keneen ko man ci ñoom dara amul waaye dañ ne nañ ko bind jox la yëpp nga Mbaye Diouf Louga anam waaw moom moo ñu nekkal Louga ak ñoom ñi ñoo fa nekk biir bee métti léegi Baye Mbacke Mbaye moo nekk xombal bismillah Cheikh Mbacke Kane xam naa bi ma tuddee sëñ Cheikh Mbacke Kane mi nga xam ne moo yor communication bi dama koo leeral ni ko doomi Baye lay kan la moom moo yor communication bi lépp lu ñuy jël
moo koy jël ginnaaw ba mu saytaw li war a jàll ak li wërta jàll bu weesoo tamit ñu def ko ci kele jébbal la ko nii mooy kele yi ma jébbal mu ne nañ ko jox sëriñ Abo ndax boo liggéeyee ba noppi jox ko xool dana xam ne ca war ak la ca warut loolu lay sant noonu lool ne ak xarañ la loolu la jël kaa bi ne ak xarañ la. ba ak fay bu néew dana ci am lii nag téeméer ñaar fukki ak juróom benn junni ak naaw ñoom mbooloo mee la ko siyaare yokkaale ci lii am na ko jox Lamine Jonn moom itam mi ngi nekk Bambey séeréer moom Ousmane Goma fa nekk moom itam ko jàmbaare ci liggéey bi la waaye day mel ni joxoñ ji rek lay joxoñ mbooloo mii daal sa mbooloo lañ moo xam ni noo bëggee la ñuy defee noo bañee duñ ni defee ndax ñoom dañ ni dañoo ñëw jaayante si tey ak bëgg a dindi kumpa sa diggante ak ñoom moo taxoon ñu ni bu ñëwee daal naa leen leeralal rek nga xam ni yow lañ yaakaar yow lañ gëm yow lañ sopp day mel ni lii la ñuy def Xelcom gi lu tuuti la ci li ñuy def ndax niñ ko yaakaare woon ak ni mu demee yàllaa xam waaye daal loo bëgg rek te nga xam ni mbooloo mi daal jàppal ni am na ko te yow rek lañ ciy xaar te digal ñi ñuy digal dañ cee gis njariñ ndax tey jii ren jii lañ mos a dajale yoo xam ne mat na juróom-ñeenti millions yoo xam ne suñu ñàkk bopp la jóge bitim réew lépp doon 2 millions Abdoulaye Ndiaye nag laa ni dinaa la boole moom ak ku ñuy wax Abdou Diop mbooloo mépp a bari ndax sëñ Abdoulaye Ndiaye moom damaa yaakaar ni muy doxee nee naa ko xam fokk ma xool nu ñuy def ba xool ak sëñ bi ndax moom li muy joxe ci wata ak ni mu ciy taxawoo ku ko nos daanaka jëratul ñuy abbi fenn wata ndax dañ ne ko woon fukki wata ak ñaar ñun lañ soxla mu ne nañ xool Xelcom gépp li mu soxla ci wata bu laajee luyee sax mu def ko dama ko yërëm te yëkkati na million ak genn wàllu jox ma ak ñaata 4x4 ñett yoo xam ne benn bi Touba Xelcom la jëm benn bi Darou Salaam benn bi man mii maa ko yor aku nag te daa mel ni lu mu def at mu ne da koy yokk te Sëñ Abdoulaye Ndiaye itam bi ma ko leeralee li mu jëflanteeg ñun ci wata yi ak ni mu daan jëflanteeg ñun ak lim ci yokk ci xaalis ak lim ci yokk ci nag ak oto yi leeralu ma ko nëbbu ma ko ci dara leeral ko ni mu defee dane ma moom kat ci kër gi la bokk te nii muy def itam lay def Touba Darou Salaam noonu lay def ci kër gi ne nag moom daa bokk ci kër gi moo tax moom nangu na ne li muy def boppam la ko defal nee na tamit xam na ne ñun ñii ku ko ci mënoon tamit di nga ko defee noonu loolu kon ñaan la ci moom soññee la ñun ñi mu koy defal. bi ma nee sax lu mu laaj waxal ma luye ko laa ko ni loolu doy na bàyyi li ci def ñu def ko ndax man nañ waaye ak xërëm moo taxoon bu doon sartante ne ñoom moom day mel ni duñ def dara ñu ngi sàkk nga ñaanal ko nag moom itam te ñaanal mbooloo mi ndax lépp yow dañoo dem itam ba xam ni moom li muy def yow rek a tax ndax xawma fu mu dëkk te moom moo ma xamut fu mu dëkk ndax day mel ni kon loolu yàlla rek tax am na ko ñu wax Abdou Diop itam daaru Tansil la daan jàngalee waaye moom itam daa seetlu lool te daa mel ni lii ñuy def ren rek joxe na ci téeméeri junni ak ñeent fukk yu tegee dara te at mu ne day yokk loola muy def moom itam da ma ne naa ko tudd rek ndax mbooloo mi ku ne def na la nga mën ak la nga mënul waaye ñoom ni ñuy defee moo tax ma ni naa leen tudd mët sàmb moom mii moo jiite njàngum xasida mi moo ko sëñ Mor Jaay mi daa am nos buñ ci bëgg a def nag nee naa balaa koor ga war nañoo am xaral ak xasida sas yëpp ñu jànge ko ne ko sëñ bi daan jànge ci anam yu leer filmé ko jébbal la ko ndax mu doon am jàngat ñi ñëw ci kanam ñu ngi sàkk nga ñaanal ko moom itam mu wér bu baax a baax a baax waaw mu ni nga ñaanal ko moom itam ci dënd daanaka nag sëñ Cerno waaw sëñ Babacar waaw ana kii waaw soxna si de ana kii sëñ Xaadim yi jébbale doomam Xaadim léegi nag toog leen ma wax leen sëñ bi nag kàddu yooyu laa koy jébbale wax ngeen xam ni yéen ñëpp fas leen seenu xol yi jaayanteeg moom yeesalanteeg moom bi ñëwee ñi njëkkoon a nekk ci daara ji yëpp daara ji la ñuy fàttali ko nam meloon ak ni mel léegi te di la ci ñaanal ñu ngi jaayante ci yow luñ def saa buñ jàkkaarloog yow dañuy rus ñu bari dañuy bëgg ñu indi la fi waaye mbooleem nit ci àddina yi tamit ñun moom ñii ñëpp dañoo dogu ne duñ jaxasoo ak ñoom xam naa daal ku mën a wax ni moom mos nañoo jëf ñii tamit dama leen ni nañ saytonte ku yëg kenn ku jëflante ak ñoom rek nañu ko wax ñu bari dañ ma ciy mere sax ndax wàllu oto ndox yi ba ma ko daan wut muy jafe ginnaaw yàlla yaat ma njaay ma ko jàppandalal ndax dama ne bu dee ci ñoom la ñuy yaakaar man ma jaar ci du ma jaar ci ñoom ba at nay tukki moom xaalim jum yi mooy joxe doomam yi saalihu xëy nga di sëñ Tuuba sa kër dana xëy di dem bi njaareem ja nit ñeeg jur gi ànd di riir saalihu xëy nga di sëñ Tuuba sa kër dana xëy di dem bi njaareem ja nit ñeeg jur gi ànd di riir mboolem mag ak ndaw kuréel yéppay dagaan si ci yow bii xaaj dafay fóot si bii day naan si póot ma ñu tuur jullit jibar yéefar ak naafiq ñépp a ngi ñëw te moo nakat walli yoo njuumaa ngi waaxu ci biir
buur ak dag ak ceddo ak saadix ya yàlla gërëm. day mel ni image boobu ngeen di seen ñun itam comme fi lañ nekkoon te liñ bëgg rek lañ bëggal sunu njaboot moo tax ñenn ci ñun indaali seenu njaboot ngir jébbal ko sëriñ bi ndax li woy juróom defoon ci ñun moom itam mu def ko sunu njaboot ñoom lay nangu noonu ber leen bëgg ci lool wax kàddoom yéeme yooyu nga xam ne moom la sëñ bi daan nangoo xale boo ko daan jox. biñ noppee tamit ci laabireem ak baaxam ndax mbooloo mi daa yaatu ñi ngi àndoon ak waa fédération bi nga xam ne sëriñ Basirou Diaw moo ko jiite. ginnaaw bi mu leeralee tam moom nee na xam na leen bu baax li mu leen dénk rek mooy boole leen ak ñun ndax nee na xam na ne ñoom am na ci ñoom boroomi pas-pas waaye xam na ni buñ jaxasoog ñun rek ne te nangoo topp ñun niñ bëggee nee na boobaa mbir yi dana gën a baax ci ñoom. dellu ni ilayhi yasadul kalimu tayyibu waaye wal xamalu saalihu yarfaxuhu la nag lu am solo la ndax nit dana bëgg lu baax lool waaye fokk lu baax dañ ciy teg nit yombu nit làmbal ko boppam ba daj ko moo tax mu ne xam na ne ñu baax lañ boroomi pas-pas lañ waaye li mu leen dénk rek mooy ñu jaxasoog ñun te dox niñ bëggee ngir ñu mën leen a wàll suñ melokaan noonu naka jekk nag noonu la daan def ndax mbooloo mu dajala ñenn ñi sëñ bi yar leen ñenn ñi mu yara leen seeni kër buñ jaxasoo rek ñenn ñu nekk danañ mën a dimbalee seen morom ba baax rek am loolu la leeral noonu. ginnaaw biñ ko leeralee nii itam kàddu yi ngeen gis muy wax nos bi la gën a rafetlu ak leeral gi nee na nag moom ni dafa am benn falsafa boo waxoon ni kullu nizaamin yadullu ala wujudil xaqli te mooy dane am na benn falsafa boo wax ni saa boo gisee mbir mu jaar yoon rek day tegtal ni boroomi xel a fa jaar maanaam borom xel yu mucc ñoo mën a teg nos boo xam ne ku ca jaar rek la nga yóotu da nga ko jot te dara du la téqital waaye boo xëyoon xëy bëgg koo def rek te nosoo ko mën ngaa am jafe-jafe moo tax biñ ko leeralee liggéey bi ni mu tëddee ci mbooloo mi ak lu ne ñu ko jiite ak nañ ko defee looloo tax mu ni nos bii ñu def rek moo dim xel. ñaareel bi tamit nee na lépp loo xam ne wax nañ ko ci wala ñu jëf ko wala ñu fas ko lépp lu rafet la loo xam ne ànd na ci ñun maanaam niñ waxee ak liñ def ak pas-pas bi ko laytaay nee na lépp nag lu mu ànd ak ñun la loolu la doon leeral loolu nag di ñaan rek suñu borom nee na tamit comme nii ñu ànde la ni waxtasimoo bi hablillahi jamian baamu na ko lu bari baamu na tamit ni nañuy dimbalante alal birri wa taqwa dimbalante nañ koy def rek ci liñ séq mooy baax gi ñu am nañ ciy dimbalante jàllul ca la ci des nag loolu la ñu baamu ñaanal ñu ne nañ ànd te kenn ku nekk xam ni yaay sa moroom ñu nangu ñaan yi ba noppi moom ñaanal ko góor ñi rek door a génn xajal jigéen ñi ñëw ndax leeral gi da ciy baax boo liggéey ba noppi da ngay ñëw gaaral sëñ bi ni ko nii lañ defee lu mu ca war a dindi mu dindi ko tam neex la lu mu ca rafetlu tamit ñu yokk ko xam ne ñuy door a tàmbali lañ. ginnaaw bi góor yàlla siyaaree ba génn nag ndax jataay bi moo yaatu ñun ñëpp ñu mën cee dugg ci la soxna yi door a dugg tamit toog fi góor ñi toogoon ñu nuyoole leen ak sëriñ bi ci njiitul soxna Mariama Ndour mi nga xam ne moo ko jiite te ren ñu dox ci doxin wu kawe ndax wax dëgg yàlla nos bii ñu mujjoon nos day mel ni ñu ngi door a dog yoon wi liggéey nañ ci liggéey bu kawe ci ànd liggéey ci liggéey bu kawe tamit ci alal te leeral naa ko sëñ bi ni ko liñ joxe mat na 700 et quelques mille ci xaalis ànd ak ñun liggéey bi lépp biñ leen leeralee tamit biñ demee xel kom daleen wi ndax seytaane daa xaral la day def barab yoo xam ne dañ fay jaamoo yàlla rek mu bëgg faa daganal ak mooy ñu leeral ko bañ demee niñ bere góor ñi ak jigéen ñi ci liggéey bi ak ànd bi ci la doore leeral bu am solo boobu nga xam ne di ngeen ko dégg muy jaxasoo góor ak jigéen li ci nekk ci danse ak berleen li ci nekk ci njariñ ñoom itam ñu jaayante jébbali sëriñ bi ñaanal leen kañ leen jàmbaaral leen seenug liggéey door leen a ñaanal yeewi leen ñu ngi ñaan daal siyaar bii na doon tawfeex ñun ñëpp ci barkeb sëriñ bi ñoom tamit ñoom ñëpp ci yow lañ jébbulu ana soxna Mariama moom moo leen jiite soxna Mariama Ndour mi moo leen jiite ana soxna kii soxna Ndey Daba moom lañ ci toftal ak soxna Kiné Gueye ma le moom ñëwul soxna Kumba laa wax moom itam ci yow la jébbulu ak soxna Ayda mee ñii daal ñooy soxna yi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi dañoo gën a takku ren nag gën a nasu ba ñoom ñii rek jox nañ ñu téeméeri junne ak ñeent fukk yu teg ci xaalis te lépp lu ñuy nekk ñoo ciy ànd nag saabu yooyu ñuy indeeg yëpp ñoo ko bokk yi def moo tax ñu ne woon nañ ñëw ba gis la gën a jaayante siyaar bi daal tey sant la ak jaayante rek la
moo tax ñoom ñii daal lañ àndal ñoom ñoo nekk ni ñun ñoo ànd. kii moom sama soxna la ak soxna Astu Mbàkke mi sama soxna rakk la kii sama mag Fan Njaay dañoo àndaale waaye ñii ñëpp daal ñoo ànd ñoo bokk benn liggéey bu ñuy def ñooy ànd Xelcom nekk fépp biñu demee Xelcom nag bi ñuy dem dañoo waxtaan ni maanaam seytaane daanaka barab yu baax yi la ñuy ëppee man moo tax ñu ne luñ ci man ci ñàkk ko ba góor ñi ak jigéen ñi bañ a jaxasoo fenn ndax ñu bari liggéey yi dañuy jàpp ni buñ ca demee daa mel ni góor ak jigéen jaxasoo wàññiwul dara nangul nañ ñu ko nag ba fañ daloon dañ leen defal dal boo xam ne daa am caabi bu guddee ñooy tëjal seen bopp tijjil seen bopp waaye benn góor ak jigéen bu fa jaxasoo amul ndax nee naa leen sëñ bi soxla wut ci ñun alal soxla wut ci ñun dara lu dul jariñoo jub rek la soxla ci ñun nangul nañ ñu ko nag boo seetee sëriñ bi diggante bii muy wax ak man bi ma koy nuyoo léegi soxna yi leeral leen biñ dalee Xelcom niñ leen bere ndax seytaane day tàmmoo fépp fu ñuy dem ngir di fa jaamu yàlla rek mu dagan lu fa yu fa daganut woon lu mel ni tëgg ak jaxasoo góor ak jigéen ñi yooyu ci la ma doon leeral li ci sëriñ bi wax ne jaxasoo góor ak jigéen ci jaamu yàlla day mel ni ku jàpp ci tànku bukki di woo bëy coolaay bari rek waaye du ñëw lii nag laa doon leeralaat sëñ jigéen ñi juum ci waxeen wi loolu la ma doon gàggante ngir ma leeral ko. maaleykum sëriñ bi dañ ne loolu ma leen leeral ci bañ jaxasoo gi góor ñi ak jigéen ñi sëriñ bi da ko daan misaal ni day mel ni jaxasoo góor ak jigéen day mel ni. ci jaamu yàlla day mel ni ku jàpp ci tànku bukki di woo bëy du ñëw loolu nag mooy cooway bari rek waaye bëy du ñëw jaamu yàlla gi la misaal noonu ne kuy jaamu yàlla ba na bëgg a jaxasoo ko góor ak jigéen yaakaar day dagan loo ci amut fekk yaa jaarul yoon wuñ ko war a jaarale. nee na loolu nag ab jéego la boo xam ne nii ñu leen ko seeree ni def ngeen ko ren ñu ngi leen ciy jot li cant te di leen ci ñaanal te di ci sàkku seenu ñaan suñu boroom yokk ñoo aar ci musal ñu ci lu ko gënal saxal ñu ci la ko gënal li lu waay bëgg nag na ko ci fas lu waay bëgg rek itte ju waay bëgg tàllal boo tàllalee rek moo tax man nañoo waaye sëñ Cheikh xam nga ni mbooloo mu ne nag mbooloo buñ bañee sànku dañuy nos seenu mbir sëñ Cheikh Amadou Mbacke leeral na ko ci kanam danañ ko leeral tuuti mooy ay nit buñ bëggee liggéey dañuy tëral ni ñu war a liggéeyee ni yoon wii lañ tëral ngir ñu mën caa jaar loolu la ñuy wax xottatul amal mooy plan d'action rëdd wu ñu rëdd rek jaar giñ ci jaar moo jàppandal lii lépp ndax mbooloo mu ne du mën a ñàkk ñu ni diwu ko jiite loolu nag dañ ne Abdou Ndiaye moo ko jiite muy donga yi nga xam ne ñoo waral jataay bii tey day am ko topp ci moom ngir bu fa nekk du mën koo wuutu kooku mooy sëriñ Mor Fall mu sëñ Tamsir Fall am ko ca toppat muy sëriñ Khadim Guèye coordonnateur bi muy ki nga xam ne mooy lëkkale mbooloo mi mooy sëriñ Massamba Diop porte-parole bi nga xam ne lu ñu war a wax moo ko war a leeral kooku mooy sëriñ Afé Cobaan ñu boole ko sëriñ Tafsir Ñang ak sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom la ñuy wax jës bu nga xam ne lépp lu ñu war a leeral ci yeneen langue yi moo koy leeral ndax xam nga mbooloo comme dañuy dajeek ñu bari day laaj nag ñooñ dajeel ñu leeral leen liñ nekk xamal leen ko ndax nit lu mu xam sopp ko te lu mu sopp topp ko moo waral ñu bañ genn kump am ci ki nga xam ne mooy saytu sunu wàlluk alal muy sunu aminul am trésorier mooy sëriñ Fallou Ndiaye donga ñu toftal ci sëriñ Lamp Guèye lii lépp nag nos la boo xam ne dañoo bëgg mbir ku nekk yor ko buñ noppee ñëpp bokk ak ñoom di leen xelal ca lañ yor commission bi nga xam ne ñoo yor communication bi jëwriñ ji mooy sëriñ Cheikh Mbacke Kane leeral nañ ko sëriñ bi toftal ci sëriñ Basirou Ñang ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm suñ communication toftalaat ci Afé Cobaan commission bi nga xam ne ñoo yor organisation bi muy maanaam wàllu nos gi nu ñuy nose ba mbir yëpp jekk mooy Galas Ndiaye sëriñ Fallou Ndiaye Galas mi nga xam ne moo nekkoon Darou Rahman ak sëriñ Moustapha Ba bu ne organisation
Xelkom mooy buñ demee ba ci tool yi nan lañ ko war a nose ba lépp jag mooy jëwriñ sëriñ Aliou Sall mooy Bada Sall mi nga xam ne moom lañ gën a xam ak sëriñ Alhaaji Kan. commission bi nga xam ne ñoo yore waañ weeg li ci aju jëwriñ sëriñ Xaadim Gueye gëm moo ko yor ñoo toftal sëriñ Mamour Sey ngir mu di ko dimbali. dañoo xam ni wér ak sax ak teew da dul mën a am saa su ne moo tax lu ñuy jox nit rek dañuy ko ci toftal ko cee jàppale. bu dee kuréel ga nga xam ne ñoo yore xasida yi mooy jëwriñ sëriñ Modou Samb ak sëriñ Mor Ndiaye comme jàng ak liggéey lañ wax dañoo bëgg liggéey bi lépp ñu koy saytu xeeti jàngeen yëpp itam am ñu koy saytu. bu dee commission bi nga xam ne moo yore transport bu ñu waree génn fenn jëwriñ maam Cheikh Samb moo ko yor ñoo toftal sëriñ Mbay Ndiaye ñoom ñoo ko yor ñoo toftalaat ci sëriñ Modou Samb xam nga kee fee jëwriñ la ci njàng mi waaye bu dee ci transport bi fii tamit da ciy bokk mooy li sëñ bi ni day boo tàggat nit ci xam-xam tàggat la ci liggéey. bu dee commission culturelle bi nga xam ne ñoo yore sunu wàllu nu ñuy def ba mbir yëpp di tege ci yoon xam-xam bi ruu di dund yaram di dund dañ koo def jëwriñ sëriñ Moussa Ndiongo moo ko jiite sëriñ Mor Ndiaye topp ci sëriñ Alhaaji Ndiaye Diouf moom moo ci topp. bu dee commission soxna yi ñi leen jiite moom tamit mooy soxna Mariama Ndour ak soxna Kiné Gueye ak soxna Mariama Kan nii lañ def mbooloo mi ñii ŋànk ko ña ca des topp ci ndax mbir mu nekk nag day am ñu jiite am ñu ci topp laa sàkk ni jiite gën a metti ndax ku jiite lu ñuy dajeel yow lay njëkk a jot kañ jiite lay mujj jot ki jiite bu xamee rek kañ jiite nangu ñëpp jariñu organisation bi boobu moo waral ñu ne nañ ñëw nag fekk fii sëñ bi ci xàbbaan doon cosaanul bopp li mu jox ñu fi yooru alxames ñu war fee dajeeg moom ngir nàmpataat ci ruu nàmpataat ci yaram